awa naka pexé bagage fo tourner ci kër gi bela bagage yaay traîner yow la djoma bagage bama demo sur le plan la ko dou ko dogo dafa de ka rek yow ñew ñew man na ci tax dagalo yalla mo nga jax ni re la lay bayyi man leer na mané rek nak man dama sori ci yow bela dama tak gama demone de ndan dess rek waral toté pou netal la tak ay jaarou lay yalla nako yalla lafal ci xalé bobu lay meysu buru mbadal ndama xalé bi yaayam dafa doddu mu tak ndigam ni kep ku nekkon sama non dore nango liggey dan dole soxlawul dara goor ba waju bax ñew fekk ko fa tak ko amar monsieur amar ñew tak ko téra ko nena ko nak man sa goro la ñe ak sa mbokki jëk ndax tak nañ xalé bu yaru xalé bu régler xalé bu dul tontu xalé bu respecté ay wajurum xalé bu nango liggey jaaru lay dal yalla nako yalla ko sa non bu la gisone demb bu la gisé tay dina rus bela ñen xalé goor ñi dofuñu yaay goor ñi dofuñu dedet bu yakane xalé goor dañu dof de ba dañuy dem rek dana nu def nak lu ne nak boko nango bu ñi tak dem xol ko tok ci peggum ndayam dal di koy tak gis nga jaara lay lolu mam du chance de mérite la ndax gis nga wa keur amar amari ci xanuñu ta xamnen bu bax gonne ko tok ci peggum ndayam xala bu ci yak sa tukku sa galam ay bu diga retri ci mu tele ku ci rek lañu tak la ku ci rek lawul ñu yak la bala sa nday nga def sambalam rek ko wit rek lawu na ki ma do ci dara amo yow bayima ay ngor ngeen dañu yew de dal dako yalla dafa jaam yo sa nday diko cieka cieka ci man xala ah li ngeen ni wax bu fekke ñeme na ngeen wax len ko ma ngi nday mi li ga ngi ni ma yow ndey akuma xam nga bayiko ay yow am nga fit de ndeysaan ndey yow lañu waxal legi lolo gëna gaaw yow lañuy waxal ñoo tay ndey ñay nak man dikkatina fasene ma xolo kenn dama japp sama self ne ci sama bop ni may moyto coronavirus bi aduna diko ko moyto man mon la lay moyto su de ad nak dafa dogot dogote sa xol bo nga ngam wad man la naqate gu bolu yow xam luma bëgg yow nga may ma sama jam ya ngi may deg xawma bajjan xawma bajé ma nga toga ki may bañe tuddu ngeen nan da ngeen may jëw yak nga ko yeen am nga lu len doy seuk yeen lu len doy am ngeen ko sama ada ngeen tudd man may sant yalla ndax fa tak ba tax ku doxté dañ ma tak ci faratal yalla ak sunna suma xamé may sey lo mu neex di sey lu ris mak ada yeen mëno len ma bay yeen yeena wara ngang ma wat yeen fat ngeen ma ni sa paquetu mouchoir mo utiliser mu jeex nak yeen yeen li lan la yeen fim toll ni yeena nekul ci jam man sama xel dalna yeen bo len tok seen fi du dal nak lan maran gi ngeen nekke say bo len toge bu kenn entrer yeen nga xalat kenen ko feug ne kon kon dug yeen mu no len ma bay may len ma sama jam ma sey sama sey jur sama dom di nak ci durun bu baax mu ñew ak jam ak salam yeen li lan la xam nga da nga wax lu neex da ngay den lay jew ñu wéss na fuñ lay jëwé ndax ku ñam jakkar lo xamné jëw neexul tay yow do kenn bañ di la jëw nga ni da nga jël sa mouchoir ye yaay ba jéxal aji te jël bi ci dess yaayé ndax gis nga joyi mak dafa miti joyi gone les mo na nak mbañ di ko muñ a da yaay mo yey daw bonkal mu ne leng gorul yettawul jigen dem liggéey def mi fay ba am tutam ñeu jox ko mu ñeu tak ko ci fratal yalla sunna muhammad mo yow dom ana lo dessé lo dessé a da yow xam nga lan la yow ma waxut ak benn borom eh dama ne la ma waxut ak benn borom ko dang may dama ne la ma waxut ak benn borom ko der mu teel na sa lol borom ko der mak leneen na ci bokku yam yow fi ne sax la lay ñaanal dañ lay ñaanal rek nga wacc jam ak salam ndax li boko seya boko ki bo ambalé nak dina mi trop yow la di mala dama xalé bi soxla wu la la soxla man ba denam bi la soxla waye ndey soxla nga ku ris nak ku meuna jakarlo ak yow ndax sax nak ni nga meuna mel ndax dom ja nday ja ta dom ndayam da ca deuguer bu koy nampal da koy xol li deug sa nday rek nga nurul diko waye man bo duggé ci man di nga xamni badja nday bay man ma la ñëk am fit ta dila xamal nak la soosi duñu ben ndax ca nokas bala pour nga xam ko bu dé jikoy wëy ngay jaay bandi kabassa ma ciipi obalin ciacho di nga xamni ngeur ka gaangi ni top man mi bok ak sa bay ëpp le fit dak la xlo dak la xex man duma sa morom reglel pecc mi yamale ko ci baram bay bu dakase yow ngay mere stress bu mak xamal luma bëgg yow jabel jabel es man ma wax tak yow yow am na lo doy da nga eh ya ma gëna pert nga bay saf sara final fatali ma sebe to li ngay am fit way ma xam nga la dama lay do ba lamba dat sa taw man ma do ma do ma do ma do demal ci biti li makoy regle non non regle sama yaay len mo dal dara way du yow yow gënal fi nga ma la yow merde nday jaay do ma dig ah
sa yaa diko régler man ma koy régler xama lan la xol amul a amul ngax yow bama la gisse ngeni salam aleikum ci keur gi ak say bagage la xamni keur gi jamm du fi xew ba nga nuyo la xamni duma wor ci jamm men bela la won woni de la won woni na na leer yow xoma kan way yo xam nga fadam xoma kan yow way yo xam nga fama la xoseli wul yow nak duma len ko may te man ma fi du nek du xulo ak yeen dedet may wax ngeen di wax ngeen rek la de ciowli la dul mëna mom dal da ngeen ma yono ba ci kaw li ma recc ci souf tok sama kaw wala ma yono len ba ci kaw ni len fep ci souf tok sen kaw mënu len ma wadi wax la dul mën kuma ci dépasser man dal ci solo bon lu leer la len wax kuma ci dépasser man tok solo bon la la wax bandi ngeen don ngeen di sen yene yey di dincel kan mu guru bara yi ya do nu na so ni ko no u be waxna ngam ba pare doxal nga togi nga yaaxal yaaxal won ngay melni ponkulum yambar nonu nea do u benan frayam ka bibi ni nunu nana so kono ya mo site seka idaire e ko sabe o yamuye fi do fi gelu tejna ko te kayo ci nte nte dara nte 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 tere ndawal tere ndawal nte tere ndawal mu ngira nte nte tere ndawal lan la mukara ibe nedon ibe nedon xama lan la momo nit ni yow ñe indi wolin bañ tukki ci kër gi la xamni problème amna mais problème du ya ko régler man may régler problème bi ñu ñu régler waxna nga ba paré loy jinn dina la baye ga dal sen kaw gañe mi ndir ma plainte man ntoké ntoké parce que été foy kër ntoké xola xama lan la ay rédé abé man do régler sama problème ndax yow sax bëgg ko ay sa bëgg ko xex ak sa bëgg musiba ñepp xam nañ ko li leen ci gën ba sét wicc yow ko wa ñu ñoo kenn ñam ay plaça